ra'a manaman aziman qa'iman fati'an wa qila in sadaqat ru'yaka fabtasimi foofu mu tëddoon ci néeg soosee nag ra'a la géwantee gis li la koy tekkil mooy manaaman ci biiri nelaw aziman lu màgg muy lu rëy qa'iman muy aji jóg fati'an muy aji tiit mu daal di tiite ci nelaw rek jóg bim demee nag wax ko gisaane kat ba waqiila xam nga waqaalat la wante woy wi attanu ko Maodo ne waqiila gisaane kat boobee moo ne ko in saduqat ndem dëggu na ru'yaaka sa géwant gii fabtasimi muuñal géwant ga xam nga lan la nee na dafa géwant gis benn garab moom Abdul Muttalib bu sax ci suuf car yi laal asamaan yenn car yi mëdd penkook sow nee na mu gis nit ñu bari ñëw jafandu ci nee na daal gis na benn kàccoor boo xam ne dafa yoru simmiñ ñëw bëgg koo dog xale bu rafet ñëw di ko tere moom bi mu ci bëggee langaamu ñu ne ko yow bokkoo ci xam nga mooy wane ne moom du fekke bu ñuy yónni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xissa bu gudd damay bañ mu gudd ci kaset bi waaye moo wax la cosaanal géwant gi rek léegi nag bi mu ñëwee wax ko gisaane kat bi mu ne ko géwant gii nga wax su dee noonu la amee mu ne ko la yuxrijanna ilahi minka man tabi'at lahu alxalaa'iqu min jinnin wa min nasani su fekkee noonu la amee la yuxrijanna dana génne ilahi sama boroom minka ci yow Abdul Muttalib man koo xam ne tabi'at dana topp lahu ñeel ko alxalaa'iqu mbindeef yi xam nga mooy faali tabi'at min jinnin ci jinne wa min nasami ak nit wa qad tazawwaja qaalu ba'du fatimatan tashammalat bi abil haadi ila ni'ami problème baa ngoog nag wa qaalu wax nañ ñoom ahlu siira ne gannaaw bi abraha demee qad tazawwaja takk na moom Abdul Muttalib ba'du gannaaw bi abraha demee xam nga baa topp dañ koy def binaa ala tamma mooy baada dhihaabi abraha wala baada halaaki abraha baada dhihaabi jayshi abraha kan la takk moom Abdul Muttalib fatimatan jigéen du ñuy wax fatima tashammalat mu ëmb bi abil haadi ci baayab aji jub ji ak aji gindee ji ila ni'ami jëm ci xéewal te mooy lislaam ñu ne bi abraha demee juróom fukki guddi lañ ci teg yonent bi judd te ñu ne bi abraha demee la Abdul Muttalib takk Fatima mi te Fatima mi moo jur Abdallah te Abdallah bi muy takk soxna am na fukki at ak juróom-ñett wa haaza idaaka Abdullahi xiinama déret sayiduna xadwan ila alxayri naa fi dayri wa niqami xam nga kon problème day daal di dugg Cheikh Al Hadji Malick nag ne la loolu munta nekk kon ni nga koy dégge mooy dañ doon wax istuwaaru Abraha mu jeex ñu jël istuwaaru judd gi taf ko ci mooy atfa qissatin ala qissa bu ngeen demee ci suratu Yusuf am na ci moo tax Cheikh Al Hadji Malick ne lakin dalika fi lmashhuri mumtaniun taswiruhu rajian ma jaa min nudumi wala fii nudumi ngeen def yéen ñëpp fii nudumi ngeen def waaw lakin dalika waaye ni fi nekk ni ki loolu te mooy juróom fukki guddi Abdul Muttalib takk ci Fatima mu jur Abdallah mi jur yonent bi mu màgg fi ba am fukki at ak juróom-ñett takk fi Amina soxna si ëmb fi juróom-ñeenti weer lépp ci juróom fukki guddi Cheikh Al Hadji Malick nee na mumtaniun lu terewula fil mashhuri ci la gën a siiw taswiruhu ak melalam xel mënu koo nangu nga ne ko nu may def mu ne la raajaan na nga yëraat te bul yem ci benn téere moo tax ku ubbi ko woon la ci xam-xam moom Cheikh Al Hadji Malick radiallahu taala anhu moo tax sëriñ bi day wax ne bu daan tafsir dañuy teg ñi yor tafsirul bayaan ruuxul bayaan ñi ruuxul maani ñi jalaalayn ñi yor waadix ñi yor nasafi ñu wër ko téere xaddis yi tege bu ne càpp tàmbuli aaya ne diw gis nga mu ne waaw diw gis nga mu ne waaw
mu ne yow sa téere lu mu def mu ne nangam diw yow lu mu def mu ne nangam diw lu mu def mu ne nangam mu soog a départ ku moo tax dañuy wax ne moo ci yewi woon nit ñi bu njëkk liñ xamoon mooy sëgg rek ñu naan la nee na nga naan aha nee na aha ba nga pare nga jóg lem sa téere dem dégg nga raaji'an na nga yëraat na nga yër téere yi bul yem ci benn téere maa la nga xam ne jaa a dikk na fi nuzumi ca téere siire ya bul yem ca benn boo réeree benn téere yit del xool ba xam waa ji li mu wax lan la dégg nga de mi ngi lay wax nag soxna soosu di Fatima bi ko Abdul Muttalib takkee yan doom la am ak ñoom dégg nga wa abda kaabata jaat minhu abda mana fin ma zubayrin wa abdillahi xayrihimi danga naan wa jaat jur na moom Fatima minhu jële ci Abdul Muttalib abda kaabata di ma fawlun bii abda kaabata abdu manaaf ak abdu manaaf ma zubayrin ànd ak zubayr wa abdillahi ak abdillah xayrihim kay ngeen seen jeexalagut umaymatan barratan bayda wa aatikatan arwa ashiqaa abdillahi faghtanimi umaymatan jigéen bu ñuy wax umayma barratan ak jigéen bu ñuy wax barra bayda ak bayda wa aatikatan ak aatika arwa ak arwa ñii soo leen boolee ashiqaa abdillahi ñooy way nampaale abdullah faghtanimi maa nga la xam muy abdu kaabata abdu manaaf zubayr umayma barra bayda aatika arwa ñoo ko abdallah ñoo bokk benn ndey ak benn baay dégg nga de buntu boobu jeex na de alfaslu alxaamisu bi dikri man walla albayta baada abnaai ismail wa dikri amri biiri zamzam wa dabaxi moo tax bunt buy xaw a gudd la lii mooy buntu juróomeel bi Cheikh El Hadj Malick radiallahu taala anhu dana la ca wax bi nga xamee ne naabit doomu ismail di sët ci ibrahim bim fi jógee ana néeg bi ñan ñoo ko taxawe woon xam nga kaaba gi yonent yàlla ibrahim moo ko tabax ak doomam ismail bi fi jógee moom ibrahim ismail a taxawe ko bi fi ismail jógee doomam du ñuy wax naabit taxawe ko mu di la wax nag gannaaw naabit moomu ñan ñoo taxawe néeg ba tomb boobu la lay njëkk a wax ci buntu bi tomb ñaareel bi mu ciy wax mooy teen bi ñuy wax zam-zam nit ñi di aji màkka di ko indi tey mbir ma nu mu demee ak rendi gënu na moon a rendi abdullah mi bàyyi yonent bi te rendi wuñ ko ndax màkka la naroon a amee wala baytil muqaddas la naroon a amee ak wóote ga ci am ñetti tomb yooyu la la Cheikh Al Hadj Malick di wax abdullah waaw rendi gi naroon a rendi abdullah ca watte ga ak geneen rendi ga nga xam ne moom lañ naroon a def ismail su fekkee màkka la amee wala baytul maqdis la amee wuute nga kon muy isxaaq ñu def wa xaaza jurhumu bayt allahi raziqina min baadi naabitin al asfa min arrahimi wa xaaza laq na jurhum giir gu ñuy wax jurhum benn famille la woon genn giir la woon goo xam ne ca yamen lañu dëkk ñu di leen askane nag ci jurhum ibnu qaxtaan moo doonoon seen maam jurhum ibnu qaxtaan moo doonoon seen maam ca lañ leen di askane moo tax ñu naan leen jurhum wa xaasa laq na jurhum giir gu ñu wax jurhum baytallahi loolu moo tax Arabie saoudite ñi jóge woon yamen am fa doole même saoudien yi alu saoud gi ngeen di gis ñëpp yamen mooy seen cosaan yamen dañu yàgg am foofu cër dégg nga ñoo làq baytallahi néeg yàlla bi te mooy kaaba gi nga ne yàlla moomu man la mu ne la raziqina moom moo ñuy xéewal comme xam nga raziqina badal la ci laahi nga ne ko kañ mu ne la min baadi naabit ci gannaaw naabit mi nga xam ne mooy doomi ismail al asfa kay gën a sell seen min arrahimi ngir ak mbokkoo ak jegeñaale loolu moo tax
ndax comme Jurhum ci ñooñu la naa bi takket soxna dafay daal di jaxasoog ñoom wa qul xuzaatu ngeen def wala xuzaata bazzu makkatan galaban min baadi tasliiti naxfin fi unuufihimi Jurhum mii nag bi nekkee ci Makka méngoo néeg bi di def naka su du noona taxawaay bañ ca war a am defuñ ko ngir gu ñuy wax xuzaa ñoo ñëw not leen jël néeg bi ci ñoom waqul na nga wax yow mi gëstu ci mbiri néeg bi ne xuzaa ngir gu ñuy wax xuzaa bazzu nangu nañ makkatan makka xalaban ci noteel dama ciy bañ a dugal histoire am moom it dafay gudd ne kon ma wax la ni ñu ñëwee ñoom it ba yegg si foofu ci makka nga ne ko Maodo kañ la mu ne min baadi tasliiti nerfin gannaaw xiir ak saxi wer saxu wer mooy sax yooyu nekk ci bakkani xar yi wala fas yi wala mbaam yi bu nawetee fii unuufihim ca seen bakkan ya Jurhum daal am nañu wax ne yàlla dafa yónni ay saxi wer rek ca seen bakkan ya ba la ëpp ca ñoom mu faagaagal leen moo demee mbir ma demeewul noonu de ñu ne leen num demee wa qiila bal sallata allahu ruaafa alayhim kaana iddaa fi ifnaai jullihimi wa qiila am na ñu ne bal li fi nekk kaydu ay sax ñu ne leen kon lan la ñu ne sallata xiir na allahu yàlla arruaafa mbori alayhim ca ñoom muy ñoom waa Jurhum kaana nekk na mbori ma fii ifnaai jullihimi di jeexal la ëpp ca ñoom isdaa waxtu mu dikkee xam nga deret ju bari bu jógee ci yow moom faatu rek point boobu jeexal na ko point bii muy wax nag mooy mbiru teen ba wa biiru zamzama am na ñu jàng biiru am ñu jàng biiru biir mooy tashiil biir mooy tahmiis wa biiru zamzama amrun tammaa xasadan id axrajuuhu li jawrin kaana fi lxarami wa biiru zamzama teenu zamzam amrun ku ñu wax amr al jurhimi xam nga moom ci giir Jurhum la bokk kon bu xuzaa ñoom ñëwee fexe ba ndongu ci ñoom teraanga ju toll ni méngoo néeg béeg biiru zamzam kañaan jàpp ko li ñuy wax cere ji moom duma ko lekk waaye keneen du ko lekk mu xëpp ci suuf mu sakk teen ba zamzam dañuy wax zamzam di wax zumazim am ñu koy tuddee sax hamzatu jibril mooy bi mu ñëwee di ko gas am na ñu ne def ne nii moo tax ñenn ñi di ko tuddee hamzatu jibril amrun amr al jurhumi mi bokkoon ci giir Jurhum tammaha sakkana teen ba nga ne Maodo lu ko waral mu ne la xasadan ngir añaan rek id axrajuuhu ba ñu génne ko li jawrin ngir ak ndëngte kaana goog ame na bul wax nekk na kaanay taam la kaanay taam du jël lisim kaanay taam faay lay jël moo tax kaana goog ame na fil xarami ca xurum ba ñu génne ko nag delloo ko yaman gëñ dëkkoon ñoom foofa lañ delloo amr wa fiihi yajcalu aclaaqan yudannu biha wa qaama yunshi'u yashku shiddata al alami wa yajcalu muy def moom amrun ba muy sakk teen ba fiihi ca teen ba aclaaqan ay njongu muy alal yoo xam ne yu cher la lu demee ni tey boo ko doon natt ci suñ jamono bii da ngay wax almaas mooy jamaa daaw jéeg ñi ngi wax ne sax américains yi trouvé nañ beneen objet bu ko gën a valoré yu dann yoo xam ne def na nay bihaa ca alal ya xam nga jamono yooyee booba la ñu xamoon ci lu gën a cher mooy or mu fekk fa jaasi or kéwali or mbubbi koŋ yoo xam ne or la mu jël yépp rek sërxal ko ca teen ba suul ko bam ne maras wa qaama mu taxaw nag yunsi udi sos ay way yasku muy tawat shiddatal alami xam nga léeg-léeg nit danay def jëf joo xam ne ji daf koy def ba pare ànd ak xol bu tàng way yam doon way bokk na ca ka an lam yakun bayna alxajuuni ila safa aniisun walam yasmar bi makkate saamiru bokk na ca way ya mu doon wax bi muy sakkateen ba daf na dafa mel ni
diggante xajun ay sëg la ca Màkka fa lañ suul Xadija ak Safa bi nga xam ne nit ñi buñ demee Màkka moom la ñuy dox mu ne man maa ngi mel ni Màkka aw ma fi mbokk aw ma fi xarit bu may waxtaanat wala bu may toog di gombolante ak moom dégg nga wa qul xuzaatu ma zaalu yaluuna ila an jaa Qusayun xulaylan xaatibal karami wa qul na nga wax ne xuzaatu giir gu ñu wax xuzaa ma zaalu dañuñu yaluuna di méngoo mbiram néeg ba ila an jaa mu dindi hamza ga jëm ca ba ñëw Qusayun Qusay kon xam nga léegi tey Quraysh jot ci néeg bi xulaylan xulayl Qusay mii moo dikkal xulayl xaatibal karami muy labat aji tedd joojee xubee mooy xubee kon xubee badal la ci alkaram xubee wa qad naala min tazwijiha niaman abnaa alayna aqmaaran li qawmihimi xubee kon Qusay ñëw na ci xulayli mi nga xam ne mooy bàyyi xubee mu ñaan ko ko mu may ko wa qad naala am na moom Qusay min tazwijiha ci takk gi mu takk xubee niaman ay doom niaman ay xéewal xamuloo ne doom xéewal la niaman ay xéewal nga ne ko leerut de mu ne la ab naa an ay doom aalay na ñu di way kowe aqmaaran ñu di sang li qawmihim ci seen niti jamono ya aleykum salaam léegi nag kon Qusay goro wonte na ak Xulayl wala déet te ñoom ñoo yore néeg ba ndax ci giir Xusaa la bokk moom Xulayl mooy kilifa ga baada Xulaylin Qusayun qaama mujtahidan li an yali al amra fiirun aksamul qutami baada Xulaylin gannaaw bi Xulayli faatoo te mooy bàyyi xubee Qusay mii di goroom takk doomam bi ñuy wax xubee qaama taxaw na mujtahidan di aji farlu li an yaliya ngir na méngoo al amra mbiru néeg ba kooku mooy alil ahdi dikri wala alil mahud bokkul ak alil istiqraaqil jinsi bokkul ak alil taarif fihrun giir fihr akramul qusami ñooy gën jaa teddi mbooloo muy giir Quraysh dégg nga de léegi nag ñëw nañ ba yegsi ci jamonoy Abdul Muttalib Makka di dëkk ab doj tàng lool te ndox amu fa ñu ne léegi nañ seet nu ñu def nañ wut teen jëm koo gas Cheikh Al Hadji Malick ne la hammu ila xafri abaarin wa maqtasaru li an raa maa raa xammaalu kallihimi hammu yittewoo nañ ñoom waa Makka ila xafri abaarin jëm ci gas ay teen wa maqtasaru te gàttañ lu wuñu mooy fépp fu ñu yaakaar ne suñ ko lambee am ndox rek lamb nañ ko li an raa jëm ca ba gis maa la nga xam ne raa gis na ko xammaalu kallihimi aji yenu coona seen te mooy Abdul Muttalib ñuy wër rek di wër benn bis nag bi ñu wëree ba guddi jóg Abdul Muttalib tëdd ci pegg kaaba gi bi mu tëddee nag ci biiri nelaw am lu ko fëgg loolu la Maodo di bëgg a wax ru'yaahu fi tibatin madnuunatin wa zuma zimin wa barrata min ucjubati alxakami guddi gim njëkk a tëddee ru'yaahu géwantam ga fi tibatin dafa tëdd di nelaw ba guddi ñu ne ko ixfir tiba gasal tiba moo tax ci turu zamzam la bokk ndax dafa teey mu ne wama tiba luy tiba loola dem guddi ñaareel ga mu ñëw tëddaat di nelaw ñu ne ko ixfir madnuuna mooy yu dannu biha an gayri ahliha mooy képp ku dul ab jullit dañ lay naye jox zamzam ci lañ jële turu madnuuna guddi ñetteel ga mu tëdd bi mu tëddee am lu ne ko fëkk-fëkk ne ko ixfir zumazim gasal zamzam mu ne luy zamzam loola dem mooy tur bii ngeen gis ñu di ko tudde tey muy zamzam lu ngeen teg wa barral guddi ñeenteel ga mu tëdd di nelaw ñu ne ko pëkk-pëkk
ne ko gasal barra mu ne luy barra loola dem li tax ñuy tudde zamzam barra mooy dafay bëbbu ci ñépp ñi nga xam ne dañoo baax te boo koy naan li yéen shuriba lahu aaja joo ci ñaan julul mooy yàlla yàlla nangu ko dégg nga Cheikh Alxaaji Malik ne la gis nga yii yépp min ujubatil xakami mi ngi tukkee ci kéemtaani sunu borom kon min ujubatil xakami day xabar joo xam ne da nga koy nattaleel mubtada mahduf taqdiruhu hada wala haadihi min ujubatil xakami dégg nga de lamma stabaana wa zaala raybu amma ila izalati tammi da jiddin bila yatami xam nga min bayni farsin wa damin ànd qaryati namlin ànd naqri wuraabin bayin al asimi wala isami ak lamma stabaana ci maanaa min bayni farsin moo war a jiitu te déglu leen ko lamma stabaana ba biree wa zaala te dañ ar rey bu sikk sàkka sa amma la jubloo moom Abdul Muttalib ànd ak taawam ba xaaris ila izalati tammi jëm ca dañal pind ba wala feeñal ko daa jiddin mbir mu muy boroom ak farlu bi laa yàttami ci lu dul ak yeexi mu daal di xëy rek daal di woo xaaris daal di ne ko ñu ànd dem xam nga li ma la doon wax xam nga li ma la doon wax ci ñaari bayit yi parce que sikk si kañ la dañ mooy biñ ko waxee tegtal ko dañ koo wax ne ko nag wa ngeen reyoon démb su ngeen demee min bayni farsin wa damin inda qaryati nam lin inda naqri guraabin bayin al asimi mbaa defu leen asami asami yàq la asimi asi saat gi dañ koo kasra bëri na mbind waaw dañ koy kasra maskaat yi bëri na ci yoo xam ne même kii moom la def waaye njumte la ñu ne ko boo demee nag wa min bayni farsin diggante sébrit sa wa damin ak jarat ja fañ ko doon rendee ànd qaryati namlin fas bëtu xorondoom ba su ngeen demee ba di ko jub ànd naqri xuraabin fas cobu baaxooñ ba bayinil asimi ba di aji dirjig weex bu ngeen demee foofa la mu xëy ànd ak xaaris bi ñu demee bay jub fi ñu reyoon nag wi rek mu seen benn baaxoon bu weex tàll naaw bi mu ñëwee xool fi mu cof sàll wi mu nekk ci diggante sébrit si ak deret ja ak bëtu xorondom ba mu dóor la mu yoroon doon ko gase rek daal di daj teen ba ñu daal ne ko affaire bi nag moomoo ko yow dong ñun ñëpp ko bokk ndax ñun ñëpp àndoon di wër teen beneen ba yow dong dëkkoo fi moo tax Cheikh Alxaaji Maalik ne la raama istiraakan bihi al aqwaamu min xasadin lamma bada tayu ismaila aslihimi raama sàkku na istiraakan ak bokkaale bihi ca teen ba al aqwaamu nitam ña ne ko ci lañ kat Abdul Muttalib nga ne Maodo lu tax mu ne la min xasadin ngir añaan rek nga ne ko kañ la mu ne la lamma badaa ba feeñee tayu ismaila bindu teenu ismail aslihim kay seen cosaan sànni ko ci sa xol kooku moom xam nga awxa ila naxli yembu sax yàlla def nag ko awxa ila naxli waaw ñu def loo teg ñu ne ko nag léegi teen bi ñoo ko bokk xam nga booba lislaam ñëwgut booba ni ñuy àttee ci gisaani kat rek la ñuy dem lu mu leen wax ñu def ko wala wantale ñu ne nag kon lu ñuy def ñu ne nañ takk suñuy gëléem dem seeti gisaane kat yi laaj leen ba xam nan la ñuy def ñu ne ay ca ñu takk nag di dox ba digg bëccëg ñu sonn wàcc di yendal seen ndox jeex bi nga xamee ne dem nañ ba war a takkaat pour jàll gëléem ak Abdul Muttalib gi fi mu yësoon bi mu ne ko hëg bi mu jógee fi bëti oom yi sa soon dafa sànni ndox loolu la Maodo di wax ne nabuul furaati ladaa markubihi xakamun min baynihim aadalu lxukkaami kullihim nabuul furaati ballug ndox mu di aji law bay lool ladaa markubihi
fas bëti óomi la mu waroon dañ ko xasaf Cheikh Al Hadj Malick nee na xakamun atte la min baynim ci seen diggante ñoom waa Makka ak Abdul Muttalib aadalul xukkaami bay gën jaamaanduy atte kullihimi ñoom ñëpp ñu daal ne ko kon kay jaratul ñuy dem fenn nañ ñibbi ki la jox ndox mi ci gott bii moo la jox samsam kon léegi nañ ñibbi ñu daal di ñibbisi bi ñu ñëwee nag mu tàmbali di wàqi moom Abdul Muttalib ci biir wàqi gi nag ra al Ghazaalayni baada al xafri min dahabin wa adruan wa suyufan fi ixtisaamihim raa gis na moom Abdul Muttalib al Ghazaalayni ñaari kët beer danga naan min dahabin ci or baada al xafri gannaaw ba mu gasee wa adruan ak mbubbi koŋ min dahabin xam nga moom la mag ñi di tudde wéq ci arab ñun dañuy wax laf wa nasr nga ne wa suyuufan ak i jaasi nga ne min dahabin ci or fi ixtisaamihim ñu dellu ci seen xulóob ñu ne ko teen bi lañ wax ak ndox mi waaye or bi moom bokku ci woon kon or bi ñoo koy bokk or boobu nag la la Cheikh El Hadj Malick di la wax fu mu jóge wa kaana saasaanu aw saabuuru muhdiyaha li kaabati llahi jalla allahu dul karami wa kaana nekkoon na saasaanu buur bu ñuy wax saasaan aw saabuur wala saabuur kay muhdiyaha di aji may ko li kaabati llahi ca néegu yàlla ba jalla màgg na allahu yàlla dul karami kay boroom tedd nga tey nag beneen àtte lañ bëgg a def Abdul Muttalib ne leen kon léegi dañuy indi ay bant ñu tegoo ko wantale ko fa qaala ji'u bi aqdaaxin ka aadatina faman lahu xarajat yaxud walam yadmi fa qaala mu wax moom Abdul Muttalib ne leen yéen waa Màkka ji'u indi leen bi aqdaaxin ci banti wantale ka aadatina ni ki sunu baax niñ ko daan defe faman képp koo xam ne xarajat dal na gis nga xilaaf ni mu mel lahu ñeel ko yaxus mu jàpp la bantam dal walam yadmi te du tooñ kenn nañ ko tegoo bant ñu ne ko waaw waxal bant yi nan lay demee mu ne isnaani lil beyti thumma isnaani lii walakum isnaani aydan fanaati akbar alsanami isnaani ñaari bant yu weex lil beyti ñeel néeg bi thumma isnaani topp yeneen ñaari bant yu weex lii ñeel ma walakum ñeel na leen yéen ñi ci des nag isnaani ñaari bant yu ñuul aydan ba tey su ko defee nag fanaati ñu dikke akbara sonami gën jaa rëy xiram xiram du màgg bu ko firee màgg bul wax gën jaa màggi xiram am na ñu ko koy firee gën jaa rëy xiram mooy xiram ba gënoon a rëy nga xam ne moom la ñuy wax hubul nga xam ne lépp lu ñuy def foofa la ñuy def di ko seedeel ñu dem ca ba ñu demee nag bañ defee wantale ba haadha al-Ghazaalayni baytullahi thumma tama baqaa li shaybata min duuni ishtiraakihim haadha laq na haadha pare woona haadha jël na al-Ghazaalayni ñaari kët béer ya baytullahi néeg yàlla ba kon lan mooy des lu des mooy jaas yi ak mbubbi koŋ ya thumma tama topp la nga xam ne xam nga summa maa rek la waaye comme Maodo dafa bëgg wësn bi mu am lum ko xam nga léeg-léeg ngay taare affaire bi nga yore manqué nga jël aw Maodo defe topp la nga xam ne baqaa des na li shaybata ñeel borom bejjaaw bu ñu sant ba muy Abdul Muttalib min duuni ishtiraakihim walif seen ak bokkaale ñoom bokkuñ ca waaye Abdul Muttalib lam amoon ci or ba yépp jëlu ko denc daf koo jël delloo ko ca néeg ba ndax moom la ko saasaan mayoon moom la ko wala saabuur wa aslaxa albaaba baaba albayti zayyanahu bi dalika aldahabi almadkuuri daahimami wa aslaxa mu yéwénale wa aslaxa mu defere moom Abdul Muttalib albaaba buntu ba nga ne Cheikh El Hadj Malick buntu yu bari na di ban buntu mu ne la baabal bayti buntu néeg ba laa wax zayyanahu rafetale na ko bi dalika dahabi ca woowale wurs almadkuuri wa di wuñu tudd daahimami mbir mu mi boroom ak yittewoo ca yëwanal ka xam nga kon
gis na teen bi ñu ne ko ñoo ko bokk ñu attewu mu yey leen mu gis or bi ñu ne ko ñoo ko bokk mu attewu yey leen mu ne nag yàlla maa ngi ñaan soo ma mayee fukki taaw ba nga xam ni fii ci pénc Màkka mi lu ma fi bëgg a dogalati ku ci jàpp ñu defanteeg yow kon danaa rey kenn ki sante la ko wa kaana naadira nidrin id hum ijtamau ala adiyatihi min shiddatil adimi lu ngeen def yéen ñëpp adami ngeen def yow loo def ma ba adami waaw wa kaana nekkoon na moom Abdul Muttalib naadira nizrin di nizir ay nizir wax nañ ne nizir la dafa ànd ak ngiñ xam nga jàngeen ci fiq ne nizir ngiñ la nizir ngiñ la id te jamono ya nga xamee ne hum ñoom waa Màkka ijtamau daje nañ ala aziyatihi ci lor ko lépp lu mu bëgg a def rek ñu taxaw gàllankoor ko nga ne ko lu ko waral mu ne la min shiddatil adami ngir tarag noone rek waaw